ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñiy seetaan suñu ay vidéo te abonné gu leen ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné bu ngeen paree nag bu leen fàttee bës cloche de notification bi mooy tax bépp vidéo bu ñu mën a dugal YouTube envoyé leen ko ci seen téléphone ñu ngi leen di jaajëfal di leen ñaan ngeen wéy di abonné. gis nga yaa xam man maa leen mag j'ai 65 ans 21 ans laa jëkk am million jàkkaarloo naa ak socialiste yi xeex ak ñoom ci Tanor ba falu 98 jàkkaarloog PDS yi ba falu ñaari yoon ci seen kaw Ablaye Wade teg ma fenn ma xeex ba fal Macky Sall gisuma leen yéen bi may xeex 7 régions laa def ak moom fab sama alal jëpp def ko ci Macky Sall ngeen may saaga danaa Dakar seen ndey yéen ñëpp benn par benn sàcc yi nekk ñi ministre directeur ku mel ne Farba jaay suuf si di lekk danaa xarfal seen bay maa ñëpp ndeyam. mais yaa xam nga depuis quelques mois dëgg la mais da ngaa yàq sama der fenal ma ci ay rajo ci loo xamul dara ma bàyyi la nag ba mu jot ndax yow bi may wax ci affaire gerte gi Farba Ngom miy wax dañ koo jox gerte mu jaay ko Moustapha Niass Cheikh Seck ay meeru jabaram jox nañ ko 40 tonnes Matar Diop bu gàtt boobu nga xam ne moom lay àndal ay centaine de tonnes mu jaay ko Maysa Sele Ndiaye jox nañ ko 70 tonnes jox Sele ma nekk fële 10 tonnes yow joxuñu la wax naa la ko nga toog di ma saaga di wax lu la neex ma toog ba léegi nag may ñàpp sa ndey te doo ci man dara damay daqaar sa ndey demal ci procureur sa datam ndey pour ma bàyyi la da nga dem weddi li nga waxoon ci rajo télévision bi yaag Farba mbaa da nga ñëw sukk sama kanam tuub xam ne du ma sa moroomam baay du ma sa moroom maam sa askan wépp sama dàll leen gën ndax damay werd di jaamu yàlla te du ma naan sàngara du ma moy te du ma fen te ragalu ma Macky Sall mënumaa ébranlé Marème Faye mënumaa ébranlé dama àndoon ak ñoom ci ngor léegi xeex bi déclenché na dañu xool ba xam fan lay mujj ndax yéen du ngeen gor li ma liggéey CEDEAO ngeen dem di ma dóoral ak di kat seen ndey di wax lu ngeen xamul dara CEDEAO ku fa taxaw ni ma dollar jël naa ko fa ma xotti sa bajom ndey man Afrique gi maa ci gën a clean waaw Macky Sall maa ko gën a clean ay ministre maa ko gën a clean Macky Sall mi ngi traîner des casseroles mook ñi mu àndal boo ma tuddee ma xotti sa datam ndey xadeet sexal la ko ci mbedd mi sa lëfal ndey yaag Farba